mbokk internet yi ñu ngi leen siwaat bu baax a baax di leen wax ngeen tal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important bu leen nekk aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbale ak lii nga xam ne mooy euro 2024 ci noonee la Roumanie kat dafa doxantu dëgg nag ci kaw Ukraine ñetti bal ci dara kon jàpp leen bi mooy kat seen ñaareelu ndam ci lii nga xam ne mooy joonte yu euro yooyee comme ni ñu ko fësalee jàpp leen bu baax nag yi nga xam ne mooy Andriy Lunin bi nga xam ne mu def ay erreur yi nga xam ne voilà nag coûté na leen cher ci noonee ginnaaw gi Messi mi ngi jéggalu kat lii nga xam ne mooy ñooy safo waa Ukraine ak énorme surprise Belgique kat jàpp leen bu baax Slovaquie moo koy mujjee daan 1-0 malheureusement suñu erreur de Doku ñu relancé loolee mooy tax ñu dugal kon les Diables Rouges voilà ont été malheureux comme ni nga ko fësalee ndax ñaari bii lañ dugal malheureusement bi yu Lukaku yooyee voilà tous ont été refusés comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi ñaareelu bi nag moo attiré suñu attention comme ni nga ko fësalee lii nga xam ne mooy bal bu euro bi dafa am lii nga xam ne mooy puce ci noonee voilà nag au départ de l'action bien Openda moom moo ko amorcé ci noonee voilà mu fóot ko waaye arbitre ba gisu ko woon mu def centre voilà passe pour Lukaku ñu égaliser malheureusement bii boobee ñu dem xool va ñu refusé ko ndax kat bal boobee moo signalé comme ni nga ko fësalee pour insister que voilà nag waa Europe seen football mi ngi dëppoo ak loolee ñu naan nouvelle technologie et que ñu ngi fësal Slovaquie ginnaaw gi seen ndam boobee nag bi mooy seen ñetteel comme ni nga ko fësalee et que jàpp leen atum 2016 contre Russie 2020 contre Pologne atum 2024 bi ñu daan les Diables Rouges. comme ni nga ko mooy classement FIFA parfois du dala réalité bi ci biir la jàpp leen équipe bi mooy 48e mooy ko Slovaquie mooy daan 3e équipe au classement mondial kon les coéquipiers de Kevin De Bruyne nag voilà devront sortir le grand jeu comme ni nga ko fësalee nag ci ñaareelu match boobee dinañ doxal ak waa Roumanie comme ni nga ko fësalee bu fekkee nag lii nga ne mooy ñetteelu joŋante bi mu doon nañ ko jeexal jàpp leen France a fait l'essentiel mu daan Autriche bi nga xam ne Alaba mi ngi woon ci banc bi naam waaye blessure mooy tax voilà nag mënuñu jël risque di ko dugal jàpp leen ñoom la ñuy mujjee daan nag 1-0 comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi. waaye nag kii nga xam mooy Kylian Mbappé naam moom moo indi lii nga xam mooy bii bi voye ba xam nga seeni ay camp waaye nag moom dugalugul ci joŋante euro yooyu depuis que bañ ko tàmbalee woo waaye ci li nga xam ne mooy coupe du monde nag actuellement am na 12 bi ak buñ mayul mondial 2026 bu fa dugalee ay bii mën na raw kooku di close mais que dire de N'Golo Kanté mu am fanweeri at ak ñett waaye taxul benn yoon vraiment c'est le haut niveau un joueur voilà un régal de voir ce joueur jouer et que ki nga mooy Fabrizio Romano mu ne si la terre est recouverte de 70% de l'eau bu fekkee 70% moo ñu wër li nga xam ne moo ci des ak N'Golo Kanté moo ko occupé voilà une manière de dire que vraiment il occupe tous les espaces rien à dire ci noonu logiquement ñu tabb ko lii nga xam ne mooy am di match kon moom jox na dëgg kii nga xam ne mooy Didier Deschamps li tax mu wóotul ko naam mi ngi doxal ci Saudi Pro League bi waaye toujours vraiment c'est le haut niveau et que moom saa bi doxal nag ci terrain avec les tricolores jàpp leen mosuñu am défaite comme ni nga ko fësalee 12 victoires et que am ñeenti match nul vraiment c'est le porte-bonheur de Didier Deschamps comme ni nga ko fësalee. bu fekkee Kylian Mbappé na xibaar bii neexul dara ndax moom xam ngeen ne voilà nag dafa amee gaañu càpp bakken ba et que sax fracture lañ fësal loolee Didier Deschamps moo ko dëggal ci TF1 jàpp leen bu baax nag et que médecin bu France bi nga xam ne mooy Fabrice Briard bi nga xam ne jàpp leen mi ngi fësal ne du bakkan ba dong de jàpp leen aussi ca bët bi aussi voilà dafa néewi ci noonu nag dina da benn opération bu ndaw bi nga xam ne au minimum dina toog 10 jours yi nga xam ne du doxal kon buñ moylu kan doxal seen ñaareelu match bi mais bu fekkee dina doxal nag jàppale hypothèse bi nga xam ne teg nañ ko nag mooy que dina takk masque bi nga xam ne dina ko mën a protéger et que ci kii nga xam mooy classement bu groupe D bi kon Pays-Bas mooy leader avec 3 points même nombre de points que France kon poule boobu ici quoi qu'on dise benn poule bu serré waaye Autriche voilà nañ ci desandi vraiment Autriche benn équipe la bi nga xam ne sur les pressing dañuy def travail bu mucc ayib voilà nag manque de sang dong la waaye vraiment ci match bi nag. ñoom ñoo dominé waaye France seen ab défense ak seen milieu bi ñoo def la différence waaye Kolo Muani boobee xaw ma lu ko Didier Deschamps woolu de waaye vraiment nag niveau ba nekk fa bu fekkee manque de confiance de voilà nañu expliquer et que jiwante euro yooyee ñu ndar ko wéyalee voilà ci li nga xam ne mooy mardi bi ñu mën cee nemmeeku ci groupe F bi jàpp leen Turquie mooy laale ak joueurs yi à partir de 16h GMT ñu jeexale ko Portugal ak République tchèque à partir de 19h ñuy xaar bu baax kii nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo. ñu desandi ci jogante yu euro yooyee ginnaaw gi Kylian Mbappé ba mu yëkkatee ay kàddu mu jëmale ko mu ne kat France bu ñu def benn yoon erreur kat
ñuy voter beneen pàcc bi nga xam ne voilà nag du doxal ak intérêt waa France comme ni ko fasale kii nga xam ne mooy Unai Simon bi mooy le portier de la Roja waa Espagne moom nag mu ne nag joueurs yi nag voilà dañoo wala bàyyi lii nga mooy politique à côté ndax seen influence kat mën na changer lii nga xam ne mooy carte bi kon ñoom football moo leen ñor nañ wax ci lii nga xam ne mooy football bàyyi loolee di politique waaye Didier Deschamps comme ni nga ko waxee mu ne joueurs yi am nañ seen i opinion bu leen neexee ñu fësal ko kii nga xam ne mooy joueur écossais biir mooy Ryan Porteous bi nga xam ne jàpp leen dafa defoon benn tacle bu dangereux si kii mooy Gundogan waa Allemagne am planté Kai Havertz lakk ko moom nag ginnaaw gi ba mu écopé carton rouge direct boobee kon moom dina toog ñaari match yi nga xam ne dañ ko teg comme suspension et que solo foot mercato jàppale Olympique de Marseille dina récupérer lu mat de 20 millions d'euros buñ ci boolee li nga mooy mbaqu si ci kii nga mooy Vitinha doom yi nga xam ne dina desandi foofee ci Genoa jàppale nag am nañ loole ñu naan clause d'achat bés bu ñu demee ba jëmmi jamono mën nañ koo jëndaat et que club de la principauté bii mooy AS Monaco nag jàppaleen moom nag activé na benn plan B bu fekkee nag kii mooy Georges Mkhitaryan mënul antu moom même dina bawoo ca Metz nag jàppaleen dinañ recruter ku ñu naan Arnaud Kalimuendo bi nga ne mooy le serial arbitre de Stade Rennais et Giovanni Rossi également dina signé benn contrat bu 3 ans ca Marseille moom nag dina doon seen directeur technique benn italien bu expérimenté la comme ni nga ko fësalee et que kon moom dina assurer loolee ñu naan gestion mooy ko doxalinu club boobu et que nag seen ab tabax équipe boobee jàpp leen ci ay loxoom lañ koy teg et que jàpp leen kii nga xam ne mooy Endrick moom nag nee na xaar leen la 20 juin dina fësal benn xibaar bi nga xam ne jàpp leen dina yëngalkat àdduna ci wàllum sport ESPN nag nee na la koy fësalee comme ni nga ko fësal ci Instagram waaye nag ñu bëri jàpp nañu ko bara nag teel na ba mu catu boppam un peu d'humilité le petit brésilien et que Cole Palmer jàpp leen bu baax mu doon joueur yi nga xam ñoo gën a ràññeeku ci li nga mooy Premier League bi waaye malheureusement ko kii di Southgate nag voilà nag bokkul ci ay plan pour l'instant ndax xam ngeen ne mën naan équipe bu Angleterre boobee da nga xaw a dépassé nag ndax vraiment tellement de joueurs talentueux ki ngeen mooy Darwin Núñez ak waa Uruguay moom nag def na jëf ju rafet numéro 9 bi nga xam ne jàpp leen moom la bootoon waaye avec le retour de Luis Suarez mooy que dellu si boobee jàpp leen bu attaquant Inter Miami boobee mooy tax attaquant bu Liverpool boobee da koy joxaat numéro bi nga xammee nañ ko bu baax mooy que numéro 9 bi jàpp leen bu baax kon kii mooy Darwin Núñez mooy takk 19 bi jokko kee di Suarez 9 bi ma fàttali leen lii ngeen mooy Copa America war nañ ko tàmbali ce jeudi bi foofee ci États-Unis fédération malienne de football actuellement ñu ngi ci waxtaan ak congolais bi mooy Florent Ibenge bu ko defee mu mën a uutu ko kii di Eric Chelle ek jàpp leen bu baax kon xibaar boobee des nag toppandi foofee ci Espagne ñu wax as lëf seen ay xibaar ko kii di Sergio Ramos ginnaaw gi ba mu doxalee lu mat benn saison nag foofee ci Séville kon voilà contrat bi xaatimoon nañ ko nag jeex na kon actuellement il est libre kon benn agent la bi nga xam ne mën na doxal club bu ko neex kon moom dinañ topp dossier am ek ginnaaw gi moom bam fa boo waaye Séville kat annoncé arrivée de Sidera Ezuke moom nag benn doomu nigérian la bi nga xam ne benn ailier gauche la mu wane boppam foofee ci Belgique club bi nga xam ne mooy Royal Antwerp kon utali na foofee ci FC Séville et que ci xibaar yi nga xam ne Mundo Deportivo moo ko fësal actuellement club bi mooy Mallorca mi ngi ciy waxtaane bu baax ak kii nga xam ne kat mooy Mats Hummels bi nga xam ne ginnaaw ba mu quitté foofee ca Dortmund agent libre kon am na sañ-sañu signé fu ko neex buñ mayul dina utali foofee ca Espagne. Atlético Madrid nag ñu ngi na si pexe xool ba xam ne ñuy recruter le Danois bi nga xam ne muy uyoo ci Mats Oriol jàpp leen bu baax mi ngi doxal nag foofee ca Écosse club bi nga xam ne mooy Glasgow. ek nag club boobee dafa tegoon lu mat ay 20 wala boog 25 millions d'euros bu ko defee ñu mën ko dalal moom mi nga xam ne jàpp leen benn joueur la benn formé nañ ko foofee ca Fulham am na 19 buts 18 passes décisives en 49 matchs ci saison bi nga xam ne moom lañ génn kon jàpp leen moom toujours il est sous contrat ak club boobee di Glasgow ci noonee nag clubam boobee bu fekkee nag les Colchester bëgg nañ ko moom mi nga xam ne mooy Oriol voilà dinañ teg lu mat 39 millions d'euros bu ñu soxandikoo ci AS. ñu wax foofee ci Angleterre li gën a fa seen xibaar Manchester United nee nañ kat ñi ngi na si pexe xool ba xam nu ñuy jëndee kat milieu terrain espagnol benn mooy Martin Zubimendi ek nag ñi ngi préparé benn offre bu 42,9 millions d'euros bu ko defee lépp yemb buñ soxandikoo ci national waaye nag lii nga xam ne mooy clause libératoire benn mooy tax mu bawoo ca Espagne wala boog ca Real Sociedad koy xayma ci 58 millions d'euros dinañ kon xibaar boobee des na ko toppandi.
et que ki ngeen mooy Dani Olmo benn club yu mag ay Ecuador ñu ngi ci ginnaaw comme ni nga ko fësalee moom nag voilà mën naa ne am na bon de sortie mooy que Leipzig bëgg na ko jaay. Mundo Deportivo moo fësal xibaar boobee jàpp leen bu baax club yu ci mën Bayern Manchester United Liverpool ñoom ñëpp voilà ñu ngi diirante mbagg pour signer le joueur espagnol boobee ca Bayern mi nag ñu desandi fa kooke di Federico Chiesa actuellement nag. ginnaaw gi Ramadani ba mu utalee foofee ci Juventus Turin di wax ak seen jiit xool ba xam lan mooy doon ëllëgu doomu italien boobee liñ fësal ci kayitu xibaar yi mooy que voilà nag bu ñu amalu déggoo dinañ ko jaay waaye Juventus ñu wax leer na de jàpp leen bu baax mooy que kat ku teg koppar bu mucc ay bi nga xam ne ñoom dinañ ko accepter ñu mën ko libérer waaye Sky Germany nee na Juventus Turin koy xayma ci 30 à 40 millions d'euros ba tax club bi nga xam ne mooy Bayern ñu ngi ci dossier italien boobee bi actuellement mi ngi ci Europe bi. ginnaaw gi Kvaratskhelia agent ak waajurum bu góoram bañ génnee nekkat seen doom jooju voilà dafa war a quitter club bi ngeen mooy Napoli waaye fësaloon naa ko wax leen ko ci ay kàddu kookee di De Laurentiis moom voilà nag pour mu céder du yomb dara il est dur en affaire et que jàpp leen bu baax clubam boobee ñu fësal benn communiqué ñuy xamane ne kat kii nga xam ne mooy Kvaratskhelia voilà mi ngi sous contrat kat ak club napolitain boobee ba juin 2027 kon ñoom kat seen position leer na nañ mooy que jaay ñu ko benn yoon. ek nag ñi ngi leeral ne kookee di agent wala bëgg waajuru bu góor amuñu dara la ñuy dogal kat ci dossier moom mii na mooy Kvaratskhelia kon club bi kat mooy xool la nga xam ne mooy ëllëgëm voilà nag ñu jaay ko ndax ñoom ñoo xaatim seen teyu bakkeen moom avec la présence de son agent ba juin 2027 kon loolee coow la bi nga xam ne tàmbali na dinañ ko topp buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano ek nag FIFA ginnaaw gi ba mu tegee ay daan club français bi mooy Pau FC. CNEPS bi nga xam ne jàpp leen mi ngi doxal ci Ligue 2 bi ñoo leen jaay leen boo leen fàttaliku seen portier bi nga xam ne mooy Massamba Ndiaye ci noonee nag voilà benn conflit dox foofee ndax kat waa Pau dañoo lànk ba tëdd ci suuf ne duñ fay ay koppar ci noonee waa CNEPS yóbbu leen ca kuréel ba bi ngeen mooy FIFA bi dañu fi yóbbee genre dossier yu ni mel dañuy tere club yi nga xam ne ñoo def jëf yooyee kat recruter benn jour tànk rek lañu contentieux boobee noonee lañ doxalee. kon ci noonee mujj nañ amal déggoo li nga mooy 50 000 euros yi nga xam ne war nañ leen ko fay dinañ ko def ñaari tranche bu ko defee voilà nag lépp mën a yemb ci noonee voilà sinon c'est que notifié na waa FIFA ne kat Pau FC dina fay li nga xam ne mooy 50 000 euros yi nga xam ne amee nañ leen ko. kon loolee bu ñu koy xayma ci franc CFA dina yegg lu mat 32 millions ci suñu ay koppar. ñu àddu ci Mikayil Ngor Faye bi am na indi woon nañ ci ay xibaar comme ni nga ko fësalee ku ci mën ni kooke di Fabrizio Romano nag indi na ci ay leeral mu ne club bi nga ne mooy Porto nag def nañ benn offre bu 15 millions d'euros ci semaine bi comme ni nga ko fësalee jàpp leen bu baax nag club bi nga ne mooy Barça nee na ñu cee bëgg a dugal benn clause de rachat bu ko defee bu ñu demee boo fa doxalee ba wane boppam mën nañ ko jëndaat ci noonee kat dirigeant yu waa Porto ñu bañ ba tëdd ci suuf ne du ci dal. jàpp leen ngeen jaay ñu ko voilà mu mën fa desandi waaye duñ ci def benn clause de rachat ci noonee waxtaan ñu koy wéy di nag bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano ek sax Mundo Deportivo sax moo indi leeral boobee ci noonee bu fekkee kat bëgg nañ transfert boobee bañ a capoter Barça na bàyyi kat loolu la ñu naan clause de rachat bi nga xam ne bëgg nañ leen ko imposer ndax Porto kat dañ ko bëgg a jënd mu doon entièrement à leur disposition waaye kii mooy Mikayil Ngor Faye nag vraiment nag bañul benn yoon nag quitté club bi mooy Barça actuellement nag mi ngi en vacances et que nag voilà dina xam lan mooy doon ëllëgam nag ci bés yi nga xam nañ koy dugg buñ soxandikoo ci Wiwi Sport. et que toujours ci xibaar yu Wiwi Sport kii nga xam ne mooy Habib Diallo ginnaaw gi voilà nag kii nga xam ne mooy Khadim Diaw ba mu defee un tacle vraiment venant de sa part sur le joueur de Strasbourg jàpp leen bu baax suñu ndam bi amoon nañ ko face au Mourabitoun ce 10 juin bi nga xam ne doxaloon nañ ko. kon le militaire international sénégalais bu 20 ans boobee dafa amee lu ñu naan entorse ci cheville bi kon moom dinañ ko écarter des terrains yi voilà du mën a doxal lu ma 3 semaines booy soxandikoo ci xibaar yi nga am équipe moo ko fësal. et que Wiwi Sport mi ngi fësal kat Strasbourg ñoom war nañ tàmbali seen ay wàccaay ci saison bu bees bi 24 juin. waaye loolee mooy première phase bi waaye dernière phase bi kii nga ne mooy Habib Diarra kon voilà bonne nouvelle baa ngi nii dina ko mën teewee moom mi nga ne mi ngi ak club Strasbourg waa boobee contrat bi maanaam ba 2028. et que équipe mi ngi fësal kat voilà club yu mag a mag ak ñi ngi topp ci ginnaaw bu ko defee ñu mën ko dalal lu ci mën a Juventus de Turin sax fësal nañ ko pour indiquer dinañ topp dossier bu l'international sénégalais bien vraiment na benn satisfaction la ci ñaari jonte yi mujj amal. et que bu ñu woyee leen ni vraiment c'est vraiment prometteur pour les Lions de la Teranga gaañee ma la fa fay xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.